mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV dal leen jàmm ak fii ci arène nationale tey nag ñu ngi fii ci combat bi dox diggante Gouy Gui ak Reug Reug bis bi ñu doon waaj depuis 3 ans hélas nag fas yéene jël entrée porte bi gis ngeen ko noonu nit ñaa ngeen noonu ci porte bi di waajal dugg oto yi rafet yi kenn ku nekk sañ sa ba rafet borom scooter yi ñëpp ngi ci jëm ci lamb ji Guédiawaye TV nag du def lu dul mu xew ci lamb gi rek ngeen am ko comme niñ leen ko doon wane ci open press bi di leen ko wan tamit ci entraînement yeeg lépp tey nag la tey que préparation bi Gouy Gui ni doon préparé ci biir géew gi wone tamit am na sunu jigéen bu fa nekkoon def reportage ko yéen mbokk yi seetaan Guédiawaye TV. waaw am mbégte rek ñëw ci arène nationale bi di njëkk a nag lancer un appel aux amateurs et aux fans club que lii investissement la na nit ñi bàyyi yàq li ñu war a def mooy gunge mbër yi encadrer mbër yi supporter mbër yi te xam ne làmb dafa am daan am daanu am match nul te man ci làmb ji laa bokk te bëgguma leen luy gàkkal famille làmb loolu laay njëkk a lancé un appel di gërëm nag ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji ba pare def ma invité d'honneur muy mbégte ci man ma ñëw nga saafonteeg ahlu làmb loolu lépp moom mooy teranga Sénégal ñuy ñaan yàlla rek Reug Reug ak Gouy Gui nekk ay frère yàlla def ñu bëree bu yàlla may ndam mu xam moom moo am ndam te ñëpp dem ci jàmm. soxla billaay wallaay ñoo ngi nii fii ci arène nationale ki nga xamante ne mooy maa woo ñu fi waaye Gouy Gui dugaat na ci biir géew Gouy Gui ngi noonu Gouy Gui jat na Gouy Gui ñëwaat na mu ngi xaar Reug Reug waaye am na lu muy sol ci ñaari tànk yi waaye Gouy Gui loolu defu ko dara Gouy Gui newoon na dina jat day jat waaye seen léewtoo baa ngi sori de Reug Reug am na lu muy jat di ko joxoon Gouy Gui waaye ñuy sorante nañ de ñaar ñu bari sorante nañ Reug Reug mi ngi samp ay tànkam Reug Reug mi ngi samp ay tànkam waaye Reug Reug waxoo woon lii ne woon nga Gouy Gui doo ko xaar dangay ñëw fekk si ko Gouy Gui tamit new ñu Reug Reug du ma ko may dara bu leen yàq lamb ji bu leen yàq lamb ji ñëw leen ngeen bëree bu leen yàq lamb ji amateurs yi dañoo fay seen xaalis daal di ñëw pour seetaan Gouy Gui ak Reug Reug bu leen yàq lamb ji Gouy Gui nee na tekk Reug Reug nee na tekk Gouy Gui yëkk na loxo bi arbitre baa ngi wax ak ñoom nee na leen bëre leen bu leen yàq lamb ji bu leen yàq lamb ji
waa Guédiawaye yëpp ndeysaan waaye nit ñaa ngi commencé mer arbitre baa ngi ñëwaat na arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi waaye dama seet lamb à chaque fois mbër yu mag yi rek ñooy làq lamb ji xale yi mbër yu ndaw yi dañuy ñëw def seen fula ak seen fayda daal di dem bu leen yàq lamb ji bu leen yàq lamb ji xaaree wuñ leen fii guy gi nee na dafa taxaw waaye ki nga xamante ne mooy Reug Reug mooy fekk si moo war a jël si daal di ñëw fekk si ko prouvé guy gi dina am ñaari avertissement Reug Reug am benn Reug Reug samp ay tànkam daal di taxaw Reug Reug yaay xale liñ la conseillé baaxul Reug Reug yaay xale liñ la conseillé baaxul ndax guy gi lu ne def na ko ci làmb guy gi ba tàkkusaan bu ne am na ko fi xale buy dem mu freiné la bu leen yàq làmb ji bu leen yàq làmb ji ay waay bu leen yàq làmb ji waay bu leen yàq làmb ji ndax fi mu ne nii bu continuer nii danañ jox ki nga xamante ne mooy Reug Reug avec guy victoire bi waaye warul demee nii warul demee nii warul demee nii warul demee nii xaaree wuñ leen woon fii waa Guédiawaye ngi ne teg waa Thiaroye ngi ne teg lamba ngi jooy ndeysaan lamba ngi jooy ndeysaan waaye bu leen yàq lamb ji Reug Reug yaa xale yaa war a ñëw Reug Reug moo war a ñëw prouvé mooy xale bu leen yàq lamb ji bu leen yàq lamb ji waa Thiaroye ngi ne tekk tekkaaral ndeysaan waa Thiaroye ngi ne tekk oxo ay waay yàq nañ lamb ji waay oxo waaye lii du lamb waay lii du lamb waay ay ca lamb ji léegi mu jeex lamb ji léegi mu jeex ndeysaan ñaari mbër yaa ngi tamante ay baaraam guy gi ak Reug Reug sànni na gauche droite Reug Reug sànni na gauche droite léegi waaw guy gi aj na gardam nag ñu ngi tamante ay baaraam guy gi door na léegi ñaari mbër yaa ngi xeex ñaari mbër yaa ngi xeex Reug Reug door na guy gi Reug Reug door na jàppante nañu léegi lamb ji jeex jàppante nañu guy gee ngi door ci suuf daan na ko ndeysaan rek doole daal la ñu wone tey booy bi ñëw na entraîné ñaari mbër yi bokkuñu Reug daal moom liggéey na wane na lu ma mën waaw te nag fu mu toll nii gars yi la ñuy xaar gars yi ñu ne ci kaw nañu ñëw wàcc si nañ nangu ñëw jël si booy bi ñun kii passage la woon rek dañ noon monté noonu rek di dem quoi waaw ma jox kaddu bi suñu grand bi mais Thiaroye moo ko yor. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah man Mayekor Sène laa tudd ñu may wooyee buur. waaw Reug Reug nag dafa nekk ku sori ci man sama rakk la sama lépp la man maa ko andi ci ñi ko andi ci laa bokk ñun ñi kii sama xarit la Xaasim sama doomu ndey la ak ñi Pape Diop mi taxaw Assane ñi ay rakam la Assane yaa ngi dégg ñoom ñëpp yendu sama kër ñu añandoo ñu def convoi ñëw rey xar yaa ngi dégg def lu nekk
yaa ngi dégg ñuy ñaan yàlla nag yan na ko ndam li jik amiin kañu daan tam na defaru jiwaat gone la ñàkkagul dara sport la rek ndax xam naa ni carrément moom man gëmoon naa ni su jàppee gan gi da koy daan billaay du combat bar sëñ Bamba ku xam Reug Reug rek di nga xam ne moo Gouy Gui du combat ay moroomam ñemewuñ ko moom moo ñëw rek mais Gouy Gui moom ku ne xam ne champion la ku ne xam ne champion la Reug Reug da cee dal ñu ngi koy félicité nag mais da cee dal rek mais Gouy Gui moom fukki Reug Reug sax Gouy Gui leen mën non rek suñu mbokk lébu la ñun amuñu lu dul rek waaw ñun Quench Boy mooy suñu mbër mais amuñu lu dul rek dañuy solidarité ñun xamoon nañ ne kum ci téye nga tëdd Guédiawaye na am nañ problème de dama ne la Reug Reug amagul combat tant que jëloo Gris Bordeaux Bombardier jël Ama Baldé Modou Lô boole leen booy bi amagul combat fi mu toll nii nu mu ko daane mooy dañoo xeex ak moom ci kaw Reug Reug li mu ko waxoon rek da ngay kii da ngay sangooy say loxo ñëw mu sangooy loxom ñëw ñu jàppante xam naa day sóobu saa xëcc ko ñu ko xëccee di ko caxabal dafa rëcc. non lii xam nga ne Gouy Gui man sax xaw ma Reug Reug plaqué bu mu koy caxabal bi mu koy caxabal sax baaxut da koo wéer poids bi rek mu daanu. def na li mu war a def dem na fi mu war a dem ànd nag ay mbokkam ëmb nañ ko Guédiawaye yëpp jug nañ yëmbal jug nañ Asegna jug nañ ñëpp ànd nañ ak moom mobilisé mais ba si defet moom ba si defet la. Gouy Gui nag jéemal defaraat sa gétt ku ne nga xuloo ak moom mbër du xuloo yaay wër nit ñi ba nekk fi nga nekk am déet waroo xuloo mbër du bëri xuloo merci. te booy bi day bëre bu garaaw booy bi moo fi ne caaray Gouy Gui non na jël qualifié 2 rek mu dogali ko Gouy Gui gis nga Gouy Gui tay ma wax la fii yow maanaam yow télé nga yor kii di xoolal Lac de Guiers Gouy Gui Modou Lo Balla Gaye ñoo ñëpp dañuy bàyyi lamb booy ñoo yor lamb sax Reug Reug la faral tey lamb sax Reug Reug la faral. loo mënti indi da ngay daanu liggéey na dem na États-Unis entraîné ba mu ñibbisee ak gaayam yi ànd na ak gaayam waa écurie bi moo fa dem contact def lu mu war a def chaque jour ñooy guddi gi presque dîner la ñuy fanaan waaw. Reug Reug amul yooyu billaay gal gi Guédiawaye la gëstu Guédiawaye billahi bu ñëwee Balla Gaye bu ñëw ñu dëggal ndeyam Balla Gaye dafa ñaaw mo amul tous nak ñun ñoo mën kontaan amul fu mu kontaan amul fu mu yemul kontaan naa trop. kontaan ba jooy gis nañ seen taxawaay wax dëgg fa yàlla même sànq ñëwoon nañ kër Gouy Gui gis nañ seen taxawaay couvrir nañ affaire bi waaw jëm kanam daal. waaw Guédiawaye TV. waaw seen liggéey rafet na si làmb. waay mais ñun la ñuy sant di gërëm bu baax quoi. non Guédiawaye TV. waaw waa Guédiawaye TV. télé bi tam yal na dem ba jëm ba ci kanam ngeen dem ba yor ay télé yi télé yi télé. ok merci. liggéey bu rafet ngeen di liggéey sa kaw sa kanam dal na leen jërë ngeen jëf. ZTV 60. Le Sénégal en image.